من الخديم إلى المخدوم ميزان لا ينتهي أجله كيل وميزان من الخديم إلى المخدوم ميزان. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Cheikh abonné ñu leen di ziar bu baax di tuub nag xam naa ni gëj nañu xaw a dugal vidéo waaye xawoon a xat tuuti rek ak yitte yi. tey nag ñu bëgg waxtaanee xasida gu am solo goo xam ni sëriñ bi nga ko tënkee haza jazaa'ul ihsaani lil xuddaami muy alhamdulillahi allazi yujazi nga xam ni xasida gi moom mi ngi toll ci 20 bayit ak benn 20 bayit ak benn la ko sëriñ bi def te itamit mi ngi ko bind ci baxru rajaz nga xam ni mooy mustafilun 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 nga xam ni kon noonu la tënkee xasida gi muy alhamdulillahi allazi yujazi man ahsanu bil xayri wal mafazi. kon loolu mooy tàmbali xasida gi mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim comme ni mu koy defee chaque jour haza jazaa'ul ihsaani lil xuddam nga xam ni ci yenn vidéo yi ba leen seetaanee leeral nañ sëriñ bi ni mu bindee mooy julli ci yonent bi lay tàmbalee jeexlee ko ak i salawaat ci moom. xam ne dafa wax ni alhamdulillahi allazi yujazi man ahsanu bil xayri wal mafazi mi dafa sant yàlla boroomam moom mi nga xam ni mooy fay ñi nga xam ni ñoo rafetal jëm ci moom muy alhamdulillahi allazi mboolem xeetu cant yi ñenn na yàlla suñu borom mi nga xam ni yu jaas yi mooy fay man ahsanu ña rafetal bil xayri la leen di fay muy ay yiw wal mafazi akuk texe. kon loolu mooy première bayit bi mu teg ci wa salawatuhu ala tihaami wa alihi wa sahbihi al xuddaami. fu mu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam du fàtte saxaabaam yi waaye fu mu tuddee yàlla du fàtte yonente bi. moo tax gën gaa selli xéewal yàlla suñu borom wala gën gaa selli julli yàlla suñu borom yàlla nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal. ni hada wa inni al yawma dhu ridaa'i waaye nag wa dhu mahabbatin li haula'i. mu ne man nag Ahmadou Bamba maa ngi nii tey nekk koo xam ne borom gërëm la gërëm lool ki nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag nekk koo xam ne dafa am cofeel ci moom lool ba yemale ko dara ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay ñoñam mu di saxaaba yi ridwanullahi alayhim. kon nga gis sëriñ bi fonkeel gi mu jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fonkeel gi nga xam ne jox na ko saxaaba yi ndax moo waxoon ni ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhun muxattaw ca muqaddamatul amdah. mu teg ci ne li daaka qultu taaliban min alkarim jazaahum bi jaahi dil jaahil azim. mu ne nag loolu moo tax mooy julli gi ak fay gi yàlla di fay ñi jëf lu baax ay yiw moo tax may sàkk ko ci yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy alkarim mooy ko tedd gi jazaahum mu fayal ma leen ñoom saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ju màgg ja bi jaahi dil jaahil azim ci darajay borom daraja gu màgg mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen ca fay. moo tax mu ne yaa rabbana yow sa borom yaa rabbana yow suñ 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 borom yaa xibbana yow suñu soppe. waaye loolu nag sëriñ bi moom moo xam lëm ca dëxëñ ndax tudd na yàlla suñ borom juróomi yoon. am nañu koy firee sax naan dañ ci dëxëñaale salawaatul xamsi yi ak yu demee ni noonu waaye loolu moom kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li anna nii ana buhum humu. mooy kon foofu sëriñ bi wana fa boromam juróomi yoon ba noppi woowaat ko ci ne yow suñ soppe. mu teg ci salli ala xayril wara muhammadi wa alihi maa sahaabil ubbadi ba léegi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xasida gi lépp li ko tënk mooy julli ci yonent bi ñaanal ay saxaabaam ñaanal mboolem jullit ndax sëriñ bi moo fi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax buy ñaan du fàtte jullit ñi mukk. moo tax mu ne yàlla nga gën a dolli xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy xayril wara gën gi mbindeef yëpp doog a indi turam donc da ko melal ba noppi indi turam Muhammad. ani loolu ijaazu sëriñ bi ci bind da ciy feeñaat ba léegi tegaat ci saxaaba yi ak ñoom wa alihi maa sahaabil ubbadi ñooñu nga xam ni ñooy jaamukatu yàlla yu mag a mag ya. ndax nekk ab jaamu yàlla bëgg ko doon baax na lool
waaye yàlla suñu borom nangul la ko du ko gën. mu tàmbalee ñaanal jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla suñu borom mu ne waxfir dunubi wa dunubal muslimin wal muslimaati yaa gafuru yaa muin. yàlla nga ma jéggal samay bakkaar samay rëcc-rëcc yow saa borom, waaye nag yàlla nga jéggalaale mboolem jullit ñi seeni bakkaar, moo xam jullit ñu góor ñi ak jullit ñi jigéen ñi. yaa gafur wooyoo ko ci turu yàlla suñu borom bi nga xam ne mooy alxafuur, mooy kiy jéggale. nga xam ni sëriñ bi dafa xam suñu borom ba nga xam ni fu mu koy ñaanee rek am na turam bu dëppook ñaan nga xam ni foofu la koy utiliser. nga xam ne kon dañuy wax ni sax maanaam di jàng xasida yi ñaan yim lay mën a nangul mënoo ko woon a waxalee sa bopp nu ko sëriñ bi waxeewut, kon jàng ko ci xasida yi sëriñ bi dafa gën ndax lépp a ngi ci. mu ne waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. yàlla suñu borom yàlla na nga faj aajo yi ñi nga xam ne ñoo sax dakk ci dima liggéeyal man Ahmadou Bamba, waaye nag wa hab lahum maaraamu lépp luñ bëgg nang leen ko may yow saa borom. te sëriñ bi lépp lum ñaan suñu borom haka qablu maddiyat suñu borom da koy jox ba noppi ne ko ñaan ma ngir teggit gi dox diggante jaam ak boromam. mu ne warzuqhumul imaana wal islaama wal fatxa wal ixsaana wa istislaama. yàlla suñu borom yàlla nang leen may, yàlla nang leen wërsëgale gëm la, muy gëm yàlla al iman muy ñetti ponk yi. wal islaam yàlla nang leen ko wërsëgale ñu amuk lislaam, waaye nag yàlla nang leen may ak ubbiku ci lépp àdduna ak àlaxira ba noppi may leen ak ixsaan rafetal. wa istislaama akuk jébbal seen lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nag wa jaazihim anniya bil gufraani, waaye nag wa bil karamaati wa bil ridwaani. yàlla nga leen a faye, yàlla nga leen may, yàlla nga leen jox mooy lan lu mu leen di jox bil gufraan ak njéggal. yàlla nga leen faye ak njéggal ci sama barke. anniya ci man, yàlla nga leen jéggal ngir man, mooy seet ma ci. boo doon jéggalul nit par exemple nga ne ko ngir yàlla rek seet ma ci bu ko nangam, noonu la sëriñ bi def fi ak yàlla suñu borom ci ñaan gi muy ñaanal jullit ñi. waaye wabil karamaati wa bil ridwaani ak ci ay karamam ak gërëm yi nga xam ne gërëm gu mu ne wajzubhumu ilal huda wal xayri wasrifhumu anir rada wad dayri. yàlla nga leen wommat, yàlla nga leen ñoddi, mooy wajzubhumu yow yàlla suñu borom jëme leen fan ilal huda wal xayri, jëme leen ci njub ak yiw dong. waaye nag yàlla nga leen fànqal, yàlla nga leen fekkal lépp loo xam ne ay nëx-nëx la ak i torox tànge ak i mbugal. anir rada wad dayri. waaye nag waxfir lahum kulla lagan wa dambi wa hab lahum maan salaaxal qalbi. yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nga leen jéggal ñoom ñëpp, mooy bakkaar yu ndaw yi ñuy def ak bakkaar yu mag yëpp yàlla nga leen ko jéggal. waaye nag ak caaxaan yi ñuy def sax yàlla nga leen ko jéggal ba noppi yàlla nga leen may laa bëgg xol, nga xam ni nit ki lu mu baax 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 te xolam rafetut mbaax ga day des, waaye xol moom mooy buuru cër yëpp. bu baaxee lépp baax, bu bënee lépp bon, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma xewoon ci xadis. mu teg ci ne wa kun mu'inahum ala umuri diini wa dunya madad duhuri wala madal xuyuri. wax ni yàlla sunu borom yàlla nga nekk ak dimbal ak njàppandal ci jullit ñi ci seen mbiri àdduna ak seen mbiri diine, mooy seen mbiri àllaaxira diirub jamono. kon yàlla nga leen di jéggal. wala tuaxizhum bima qad ajramu fi sirri wal jahri fa anta al akramu. yàlla suñ borom bu leen jàppee li nga xam ni moom lañ lay tooñ, moo xam tooñ nañ la tooñ bu nëbb boo xam ne ñoom képp ñoo def ko, wala lu feeñ sax boo xam ni def nañ ko ñëpp di ko gis, ndax yow yaay ku baax ki te tooñ yi ñu lay tooñ wàññiwu la dara. nam ko waxee woon ci matlabu shifaay, kon nag jéggal leen ko. loolu la andiwaat fii waftax alayhim bil ulumi fatha yuzilu anhum danasan ba qubha. waaye nag yàlla na leen may ak ubbiku ci xam-xam ñoom jullit ñëpp, nga xam ni ñu xam dañu ko réer, nga xam ni xam gi ñuy xam mooy tax mooy dindi ci ñoom lépp loo xam ne ay taq-taq la ak i bonte, nga xam ni bu ñu xamee dina tax ba dootuñ def loo xam ni danga leen ca mbugale ndax seenuk lot. kon nag may leen ñu xam. mu ne wahab lahum saadatan taduubu yaa barru yaa mujibu yaa karimu. yow yàlla suñu borom yàlla nga leen may lan nga leen di may. mu ne ak texe gu sax tàkk saadatan taduum mooy texe gu sax. yaa barru
yow yàlla suñu borom yi nga xam ni yaay ku baax ki danga baax moo tax may leen ko yaa mujibu yow ki nga xam ni fuñ la ñaanee nga nangu mooy mujib yaa karimu yow yàlla suñu borom mi nga xam ni yaay ko tedd ki nga xam ni kon ñetti tur yàlla suñu borom sëriñ bi dëgal na ko ci dernier xabb bi wasrif qulubahum ila taati bil ilmi wal amali fil awqaati yàlla suñu borom yàlla nga wàññi seeni xol jëmale ko ci topp la képp ci jaamu la waaye nag ñu jaaree ko fan bil hilmi ci sàkku xam-xam ba noppi wal amali ba noppi di ko jëfe fil awqaati ci diirub jamono ci waxtu yëpp yaa leen may ñu amuk xam ba noppi di ko jëfe te wàññi seen xol jëmale ko ci kenn képp muy yow yàlla seen borom loolu nag ci kan la koy ñaan ci daraja kan la koy ñaan ndax nit ki képp koy ñaan yàlla ku mënti doon boo bëggee ñu may la di nga ko jaar ci daraja yi kenn waaye sëriñ bi kenn képp mooy intermédiaire am ci digganteem ak boromam muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayrul wara moo tax mu ne bijaahi afdalil wara muhammadi ci barkeeb ci daraja yi gën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna muhammad waaye nag wa xaqi chahri ramadan al amjadi ak ci barkeeb ci xaqub weeru koor wi nga xam ne mooy weer wi gën a màgg ci weer yëpp nga xam ne kon jël na nit ki gën a màgg ci nit ñi ak weer wi gën a màgg ci weer yi ñu ciy ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi nga xam ne ci lañ génn bu yàggul dara mu ne wa xaqi alihi wa sahbihi jamia wa xaqi kulli zi ibadatin muti waaye nag bul yem foofu maa ngi lay ñaan nga jéggal leen ñëpp ci kan ci barkeb wala ci darajay ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy waa këram ak i saxaabaam mu ñu àndoon ak moom te buñ ci limee ñeent ñi Seydina Aboubacar Omar Ousmane Ali xulafaa rashidin rek mu doy mel ni lim nga ñëpp waaye nag wa xaqi kulli di ibadatin mutin waaye nag ak ci darajaay ak ci barkeeb képp koo xam ne rek doon na sab jaam boo xam ni nangul na la jëla jaamu kim kattanam ba nga nangul ko ak njaamam rek jéggal leen ci darajaay kooku mooy nga xam ne ñu baax ñëpp sëriñ bi dëxal na leen ci biir bayit bi waaye nag wa salliyan alayhi thumma sallima wa alihi wa sahbihi wa karrima muy delluwaat ci yonent bi ba léegi di koy ñaanal yàlla nga dolli xéewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dolli ko mucc defal ko ay ñoñam defal ko ay saxaabaam ba noppi yàlla nga leen teral gën gi teral yow yàlla saa borom ma daamatil xidmatu sullaman ila saadatin wali najatin wa ula muy loolu nag maa la koy ñaan nga defal leen ko li fekk liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon ab échelle mu ngi doon ab yéeguwaay mu ngi doon ay escalier yoo xamante ni mooy àggali nit jëme ko ci lan ci mucc ak ci texe yàlla nga leen defal loolu ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon résumé xasida gi mi ngoog sëriñ bi julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon te yonent bi ma wax ni képp ku julli ci man benn ma julli ci yow fukk ku julli ci man fukk ma julli ci yow téeméer ku julli ci man téeméer sa mbagg ak sama mbagg biir aljanna ci xadis man salla alayya ba mu jeex kon sëriñ bi ñaanal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ak ñoñam ayaa xadimal muxtaari la tan sa saxba waaye it ñaanal na képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah suñ borom muccal la suñ borom yërëm la suñ borom may la nga mën koo topp suñ borom may la xam-xam wërsëgal la defal la lépp kon foofu la ñuy daanelee nga xam ne xasida gi foofu la jeexee di baalu ñëpp xàq ci weeru koor gi tey ñaan sëriñ bi gën ñoo dolli taxawu boolem jullit waaye it ñu leen di ñaan ngeen gën a abonné te partage vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf